mbokk yi asalaamaaleykum dal leen jàmm ci seen i xibaar mi te ñu amati mbégte dajawaat ak yéen ngeen jox leen seen i xibaar li ñu leen di xamal ni li gën a fës mooy ay taw yoo xam ne mën nañ ko nemmeeku ci côté soow réew mi waaye nag ca bët saalum réew mi ëllëg incha allah buñ ci yegsee daañu am ay naaj boo xam ne dina xaw a takku te loolu ci dëkk yi nga xam ñoo fare ca penku waaye nag ci côté diggi réew mi jàpp soow foofu ñoo ngi fay nemmeeku ñoo ngi fay xaarandi ay niir yoo xam ne dina xaw a bëri. mbokk yi ñu xool suñu naatal image satellitale ak niir yooyu nga xam ñoo ngi leen ko doon wax léegi nga xam dina gën a fës ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci soowu réew mi waaye nag ngelaw li di alizé di kii mousson di wëy di dugg si bu baax ci biir réew mi ak tuuti alizé maritime boo xam ne daañu ko nemmeeku ca côté bët gànnaar réew mi mbokk yi ci wàllum température jàpp guddi gi ba ci suba incha allah température yi Fatick la nar a gën a sedd guddi gi ndax foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñaar waaye fu mu nar a gën a tàng guddi gi ca bët gànnaar réew mi ndax foofu ca Ndar géej Podor naka noonu ca Matam ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ñaar fukki degré ak juróom bi ñu am ko diggante Mbour Ndakaaru Thiès naka noonu ba ci Louga dëkk yi nga xam ñoo nekk ci bët Saalum réew mi Ziguinchor Sédhiou naka noonu jàpp Kolda ba ci Tambacounda ñoo ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent waaye nag foofu itam ñoo ngi fay xaarandi ay niir yu takku yoo xam ne dina mën a indaale ay dënnu te loolu mën na jur ay tuuti taw ci bët saalum réew mi yëpp naka noonu Tambacounda jàpp Kédougou waaye nag li des ci réew mi ci diggi réew mi naka noonu ba ci penku ba ci bët gànnaar bi ay niir yu takku lañ fa nar a am waaye nag fi ñu nar a ñoo ngi diggante Ndakaaru Ndar géej Thiès Ndakaaru naka noonu ba ci Mbuur ñoo ngi fi xaarandi ay taw yu yememaay mbokk yi suba incha allah buñ ci yegsee température yi ni mu nar a tëdd mooy fanweeri degré ak benn mooy doon température boo xam ne mooy gën a néew te loolu ñoo ngi koy nemmeeku diggante Thiès Ziguinchor naka noonu ba ca Kolda dëkk yi nga xam ñoo fare ci côté penku ñoo ngi fay xaarandi foofu ay niir yoo xam dina xaw a takku ci température mi ngi dalee diggante fanweeri degré ak ñaar ci diggante Ndakaaru Mbuur naka noonu ba ca Kaolack ba ci Diourbel waaye fanweeri degré ak ñett ci Ndar géej fanweeri degré ak juróom ci Louga waaye nag bu ñu demee ba ci bët gànnaaru réew mi ci Podor foofu lañ fa nar ñoo ngi fay xaarandi température bi gën a kawe ndax mi ngi toll ci fanweeri degré ak juróom-ñaar ak naaj boo xam ne dina xaw a takku lool ci dëkk yi nga xam ne ñoo fare ci bor boobu ak fanweeri degré ak juróom ñu am ko ci diggante Matam ak fanweeri degré ak ñeent ca Bakel Tambacounda ak Kédougou ñoo fay xaarandi ay niir yoo xam ne dina am waaye nag température mi ngi dalee diggante fanweeri degré ak ñaar ca Tambacounda ak fanweeri degré ak ñett ca Kédougou mbokk yi kon lii lañ leen indiloon ci xibaar météo waaye xibaar yi nag mi ngi wéy di am ci li nga xam moo di suñu ay xarale ñu leen di ñaanal nag mbokk yi guddi jàmm ak salaam ba suba incha allah.